randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma lambaay ya ngi sunu mbokk yi téléspectateurs yi ñuy seetaan ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Mohamed sant Xaadimu Rasul ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi waaye di ñaanal itam bu baax kooku ngeen gis ci générique bi muy Alaaji Vincent Faye yal na ko malaykam yërmande teeru mu dekke ca àjjanay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam wax naa ne bëgg sa réew mënta weesu lu mel nii bokk ci aw askan ñu tudde ñu ay géwél ñii di woy ñii di fecc ñii di tëgg mu bokk ci ñi nga xam ne contribuer wu na ci développement Sénégal ndax fexey na ba tëgg fi loo xam ne xale yaa ngi ciy tëgg jur ci ay doom yoo xam ne kenn ku ci nekk bu tàggoo mbaar nga bu ne weesa nga ma jur sa xol sedd ñu ziar waa kër Alaaji du Ndiaye Rose noonu la ñuy ziare waa kër Alaaji ma Cheikh Fatma Ndiaye noonu la ñuy ziare waa kër Alaaji Mbaax Mbaay Mbaraklo waa kër Papa Thioune ñoom ñëpp waaye di ñaanal Alaaji Maam Les Thioune yàlla may ko wér ak fan bu gudd di ziar bu baax kilifa yi diine yi di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi lool te wér noonu la ñuy ñaanale itam kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi di ñaanal itam bu baax ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi muy le président de tous les sénégalais yéen bii mu yenu mu tiim bopp bi bañ cee tegu noonu lañ koy ñaanale parti opposant yépp di wax ne réew mi yal na fa yàlla sotti jàmm di ziar nag sama wasila Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Serigne Falilou mu Xaadimu Rasul di ko ñaanal yàlla balay sa mu yàgg fi loolu te wér noonu la ñuy nuyoo ñu nekk ci hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ak ñi feebar nekk ci biir kër yi ba ñu dellu seeni sago ñoom itam noonu la ñuy nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi ci biir prison yi yàlla may leen wér may leen xolu muñ ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan ñi ma ko baaxoo def rek na laa koy defewaat ànd ak sama consultant Alaaji Abdou Bakhoum di ko ñaanal yàlla na dem bayti laayil aram parce que loolu yàlla am na ko man na ko suñu invité itam may ñaan yàlla moom itam yàlla may ko wér ndax boo waxee Alaaji Jama rek wax nga Sénégal damay wax ne Alaaji Jama
mooy mbokkum Sénégal ndax sëñ Mansour Sy la bokkal ndey te sëñ Mansour ay Sénégal kon kooku laa invité tey mu toog sama wet muy Alaaji Malick te ñëpp daan ko wax maaj moom itam mi ngi ci biir studio bi di wax rek ne tey dama leen di jox ñu nuyoo ñu dugg nañ ci làmbi démb ak tey ni nga xam ne xale yi tey wane nañ ko dinañ ko wane ci biir làmb ak ñàkk respect bi ci biir làmb ak ñàkk booloo bi ci biir làmb ak yàq yi ci amateurs yi ci supporters yi parce que du ma wax amateur moom noble la mais supporter ak fans club daanaka bu làmb yàqoo ñoo ko yàq kon Abdou Bakhoum maa ngi lay nuyu. waaw jërëjëf Ibrahima maa ngi lay fay bu baax di nuyu Sénégal di nuyu monde làmb di nuyu bu baax Alaaji Ndiaye di nuyu sama xarit Bécaye Mbaye di nuyu xale yi ñoom Modou Mbaye ak gaay yëpp xale yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi nga xam ne ñoom ñooy def lépp ba lépp leer ci kàttanu yàlla di nuyu nag bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek suñu wasila waa kër Cheikhul Khadim ak waa kër Cheikh Ibra ji ma bokk maa ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne kii rek yaa ngi seetaan télévision bi muy Bantamba TV nga xam ne bokk na ci télé yi nga xam ne bokk na yi nga xam ne mën naa ne sport moo ëpp ci li nga xam ni moom lay ëpp li muy wane ndax itam mën naa ne chaîne yëpp bari na waaye nag boo seetaanee Bantamba TV seetaan DSS TV saxul day sedd ci làmb ndax ñoom innovation bu ne def nañu ko ci làmb kon bu yàlla dogalee tey ñuy toog fii di waxtaan ak yéen dañu jàpp rek ni ci kàttanu yàlla lépp loo xam ne wax nañu ko fi rek dañu ñaan yàlla mu dëppoog xol yi ci kàttanu yi dëppoog mondu làmb di nuyu bu baax nag rawatina nag suñuy kilifa waa CNG di nuyu bu baax nag manager général bi nga xam ne Bourkhane Wade moo ko jiite di Sénégal yëpp nag maa ngi nuyu ñëpp di ñaan nag mbër yi di ñaanal promoteurs yi di ñaanal ménager yi di ñaanal waa CNG di ñaanal Sénégal jàmm la ñuy ñaan yal nañu yàlla defal jàmm ci réew mi lépp loo xam ne gii da koy indi wala loo xam ne kii ay pexe la yu ci mën a indi ay coow yàlla na ko yàlla fànq ba loolu am ndax ñi fi nekk kat nga xam ne ñoo fi xalaata ñëw ak ñi fi toog jàpp naa ni bu ñu làmbee seeni dënn bu baax war na yoo xam ne jàmm xew ci réew mi ñoo ñaan jàmm jërëjëf Abdou Bakhoum nuyoo bi am na solo te yiw na lool Alaaji Malick ma bàyyi la kàddu bi nga nuyu askan wi ñuy seetaan parce que fi mu ne boo demee ba États-Unis ak France ak fu ne la ñuy seetaan te nga bokk ci xale yi nga xam ne loo wax ci làmb war nañ ko war a mën a gëm parce que am na loo ci wone am na loo ci defit am na loo ci xamit Alaaji Malick. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi nuyu Sénégal di nuyu Afrique yëpp di nuyu monde bi yëpp di nuyu waa Dakar Pikine gi ma dëkk surtout di nuyu kilifa diine yi di nuyu El Hadj Ndiaye Bécaye ak xale yi nga xam ni ñoom la ñu nekkal fan yi yëpp di def émission yi di leen ñaanal jàmm yàlla yokkul sutura si may ñu gudd fan ak wér ak wérle waaw jàppale ñu bu baax nag waaw jàppale ñu quoi parce que doomu aadama bi amul dul yaakaar waaw te koy yaakaar sa borom waaw kon looy ñaan da nga koy ñaan sa borom maa ngi ñaan ci barki sëñ Babacar Si lii nga xam ni moom la ñu commencé di ko def yàlla defal ñu ci jàmm yàlla yokk suutura def ci réew mi jàmm defal ko kilifa diine yi defal ko kilifa aada yi defal ko président de la république defal ko gouvernement bi yëpp opposant bi yëpp ñu ngi ñaan yàlla daal defal ñu jàmm ndax Sénégal benn bopp rek la kenn mënu ko xar ñaar jërëjëf Alaaji Malick sunu bokk téléspectateurs yi ñuy seetaan dama wax ne fi mu ne émission bi dafay émission boo xam ne ku bëgg xam lambi démb ñu waxtaan ci lambi tey ba mën a jàjj xale yi ñu am nag lu ñu copier ci lambi démb wax nañu ne àdduna dafa avancé dëgg la kon lépp day avancé tey am na mag ñoo xam ne bëri nañu fanweeri dërëm am mag ñoo xam ne bëri nañu ñaar fukki dërëm am ñoo xam ne seen premier combat bi ñuy dugg arène sénégalaise juróom fukk wala téeméer
am na fi jox la téeméer boo daanee wala nga daanu ki daan bu njëkk da daan am téeméer ki daanu am juróom fukk. man bëri naa joni da daan am dëkkante léegi ci biir làmb ji xeex léegi xeex bu metti bëre bu amateur yëpp seen xol sedd amateur yi ñooy jël seen xaalis ñu jël casque di wër doomu aadama yi ñu def ci loo xam ne daanaka buñ la engagé woon sax doo ko am kon loolu daf daan am ci làmb looloo tax émission bi jóg tey boo demee ci salle yi adduna bépp ngi ñuy seetaan moo tax may sant bu baax Mohamed Moustapha Diagne chaque fois mu nga toog du ñu seetaan boo demee New York Mbaye Ndiaye Zimbo mu nga toog moom itam nee na ma saa yu 21h jotee dañuy toog ñun ñëpp di seetaan émission bi boole ko di ci commenter lu bare di kontaan bu baax itam ci Yacine Doucouré wax naa ne Pikine lu fa xew rek lu ne waa Pikine gépp ko bokk looloo waral xam ngeen ne at mu jot laaj Cheikh Doucouré daf daan teeru Cheikh Talla Bouya Pikine ñëpp assisté ko Pikine gépp jóg xalif bii toog dajanteeg alaaj Cheikh Doucouré newatu fi waaye am taawam ba ne fa ànd ak jigéenam bu baax ba Yacine Doucouré yaakaar naa ne loolu bokk na ci loo xam ne Pikine gépp a ngi koy xaar dañuy dugg ci waxtaan wi ñu soog a dugg nañ ci bàkk te parce que tey dinañ dugg ci bàkk parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañ may ñaan ne bu ñuy defatee émission bi nañ leen dimbali ci indi bàkk démb indi ku mel ni ajartu xaar mbay ma jàgga mu woy muy woyu làmb gars yi am doomu aadama yu bari yu toog seen saal di seetaan émission bi mais buñ koy seetaan dañu bëgg aussi mu ànd ak bàkk ak woy looloo tax Abdou Bakhoum te maaj tey làmbi démb dafa am nu mbër yi dundee woon ci biir làmb wax naa fii keroog ne mag ñi ak njàmbaar ak fit lañ daan bëri gox bi maa fi manoon mosuma daanu doyoon na leen kon loolu bu demee ba nga xam ne nag tey taraangaa ngi ciy génn yaakaar naa ne xale yi war naa am fuñ ko teg parce que bu njëkk tey léegi da ngay yéemu sax ci àdduna li xale yi indi xale yi sëriñ la ñu gën a gëm mystique la ñu gën a gëm ci entraînement ak jàng bëri parce que lamb moom il faut nga am entraînement la ca topp mooy il faut nga mën a bëri léegi nag xale yi entraîné tuñu bëreetuñu ku ci dem ba bëri ci benn combat ba nga ñaar ñett léegi boo dee ñëw daanaka camion galaaj ngay indi loolu lépp nga bëgg ko sotti ko ci biir làmb ji ak li ngay naan mais loolu dafa doy waar Abdou Bakhoum. waaw ndeysaan xam nga wolof Njaay rek ne na jàng tari daal mu am gën a am solo bañ a jàng di jéem ndax boo jéemee xëy na sax bu yàggee nga mën waaye di nga def fotee lu bare bari kon ci loolu nga wax noonu dafa am parce que xam nga xale yi bu jëkk pour nga mën a nekk lutteur bu baax normal ci yoon war nga am physique war nañ la def lu baar appui avant flexion libre chaud war nga def natation war nga mën itam di yéeg diin bu doy war ngay contact yu bari war nga bëre mbappat lu yàgg walla yi bu arène mais tey jii da ngay jàpp ne man gis naa ci xale yoo xam ne mii maaj mi bu soog a ñëw ak maaj léegi maaj daan leen c'est sûr parce que xam-xam bi nga xam ne bi moom nga mën a utiliser maîtriser force bi da nga koy am yow ba nga xam ne ci lu ndaw rek am na ci mbër yoo xam ne ñii dañoo léewaatoo téye seen baram damm ko loolu ci cuune la bokk am na mbër yoo xam ne dañuy dóor crochet droit seen baram damm ci cuune la bokk parce que fermé wuñu exactement voilà te loolu dañ la koy jàngal ba nga xam ne bii boo xàccee sax ñu ne arrête nga arrêté ñu ne fermer sa loxo nga fermer sa loxo normal loolu ñu ne ah non parce que ñu dañu amoon salle boo xam ne dafa am sac mais dafa amoon benn panneau diir
di kii yooyu fukk yooyu nga xam ne ay simile lay doon. waaw. bu mag nga xam ne. da nga ci doon dóor ba nga xam ne. pour boo fermu sa loxo. yow feneen foo dóor. te nga tàmm ko. feneen foo dóor doo ko sentir. man dama doon poto lampe bu fer. yu ñuul yi ñuy samp ci poto lampe yi. dóor ci coup bu ma neex. te sama baaram du faxaj. sama këntoo du xotte xolleeku. loolu tey jii xale yi ma gis nii seen loxo yi ma gis nii. waaw seen këntoo yi buñ ci dóoroon léegi ci barak. waxuma la weñ de barak. seen xolleeku. dëgg la parce que liggéeyu ñu seen ci seen loxo. luy tax ñu mën a maintenir. am na sax benn mbër boo xam ne mi tudd benn mbër loxo yi daa mel ni xeer. mais kooku ragal façon boobu laa xamul mooy lan. mbër mu daa mel ni xeer bu la dóoree loxoom day mel ni xeer. yow fexeel yow soo mel sa loxo mel ni xeer yow itam rek. dëgg la dëgg la sentir bul xool sax kooku la mu indi. nga indi sax weñ. nga indi weñ loolu jotewul dara. mais nit da ngay am foo xam ne pour nga mën a jàll. ci dynamique bi nga xam ne moom nga war a jàll. dafa am échelon. yemal xëy am sax yàlla ñëw xam naa sori na. waaye dañu leen tegal siraat. dañ laa gàccal siraat ci diggante àjjana ak safara. il faut nga jaar ci léegi nag il faut nga am nag noo fa jaare. dëgg la da nga nangoo jaamu yàlla. pour boo fa jaar bu mel ni melax. da nga nangoo liggéey itam. ci sa njaboot ba mën leen a yore ëllëg boo fi bàyyee sa ginnaaw mu leer. waaye nag boo fexee ne yaakaar naxante naaw la yàlla kenn du ko jàngal nante. dëgg la waay Abdou Bakhoum Alaaji Malick. dëgg li ñu waxtaane tey waaw alaaji bu ma ni xale yi dañu nangu mooy première chose dem jàngi bëri dañ koy jàng comme ni ngay commencé 6e ba ci kaw mais xale yi tey da nga ciy nuyu punkal moo xam ni da nga naan yii kii punkal la mais boo ko nuyoo loxo bi day oyof parce que li mu ci war a def dëgg defu ko ci bu njëkk dañ daan barre fixe appui avant daw bëri lu bëri ci géej gi contact lu bëri te ñun daaw ñu takk ngemb man bu ma gisee mbër mu takk ngemb man dama yéemu sax ndax ñun xamuñu loolu moo tax ñun masuñu arrière moo tax boo gisee maanaam xale yi jàng leen bëre tiituma ci poulain yi ma yor nii ak ñiy ñëw comme orca mi fi ñëw keroog ak Njaga Caam mais dama yor poulain yoo xam ne Pikine dañu jàng bëre ku ci mel ni Ama Baldé dafa mbapat ku ci mel ni Boy Niang dafa mbapat Eumeu Sène nangu topp ñu ñun tamit mbapat moo tax tiituma ci ñoom xale yi nañu dem jàngi bëre respecté mag ñi bu njëkk da ngay gis mbër moo xam ne entraîneur am mooy mag ñi waaw mag ñi ñoom ñooy entraîneur am mais Pal Maaj waaw est-ce que boo mënul a bëre di nga mën a jàngalaate bëre déedéet parce que dafa bëri ay entraîneurs yu may gis yoo xam ne waaw ñoom ba ñuy bëre sax cuune lañu waaw parce que dañu dégager mag ñi waay ji nga boo mënul bëre mënoo jàngale bëre déedéet te léegi daanaka barki dem rek maa ngi joxe diplôme yi mais presque ñu ma doon jox diplôme yi ñu ci bëri mosuma gis ñu takk ngem te ji nga yooyu parce que nit ki baaxul quoi dama ko mas a wax Papa Diop ak Boy Bambara dama leen ne yéen mën leen a jàngale bëri ñu ne ma lu tax may leen yéen ñaar kenn ku ci ne yàlla dafa am lu nga ko mayoon muy dongo loolu ngeen mënoon nag lu yàlla indi woon la ci yéen ngeen man ko mais loolu mënu leen koo jàngale dëgg la dëgg la mais da ngay bëre diggante li ci ne ci ay weccit dafa bari de li ne ci biir weccitu bëre dafa bari mais xoolal ñëpp manoon guddi ñu woon rëy ñu woon déedéet xoolal George Marcel lu tuuti la woon nga gis Lamine Cité Port lu tuuti la woon Samba Diagne lu tuuti la woon mais heure buñ la daanee ñu xoolal Mbàkke ba yal na ko yàlla yërëm keroog bu muy dëpp maam Njambaar Kaolack damaa yéemu te booba maam Njambaar na ngi toll ni guy Mbàkke ba nekk Baye Fall fekk si ko Pikine mu daan ñëpp mu daan ko Pikine sax amul benn mbër bu fa nekk doon champion te jàngoo bëre voilà ñi fa ne ñëpp ca Baboy ca Balla Beye numéro 1 ñëpp dañu jàng bëre mais nag boo gisee génération léegi bi da ngay dem sax ba yéemu dama bëggoon Pape Modou nga indil ma maam Gorgui Ndiaye ci li mu
wax ci làmb parce que loolu émission bi dafa ànd ak bàkk ak woy waaw indil ma maam góor gi rek ñu del soir ci émission bi sama xarit su ma jaxee balam ba ko sama xel dal jërëjëf waa régie bàkk woowu rek lu bare mën na cee yee xale yi parce que tey mbër moo ci wax ne ko limal fukki mbër yu mu daan du leen lim te ñii dañ daan bëre mbër aller ak retour ak aller xoolal ku mel ni Pape Diop champion d'Afrique dafa dugg waalo daan leen aller retour ak aller ku mu ci daanul ñetti yoon amul Samba Diaw Souleymane Diaw Madiaw Ndiaye Ousmane Ngom kenn ku ci ne jël bi mu la daan bokkul ak bi mu daan sa morom loolu ci mën a bëri la ne woon nga gis nag Abdou Bakhoum tey arène nationale bi ñu defaral te ñu jooy ko fu ne lu ne ñu wax ko pour ñu làmb am fu mu moom koo xam ne tey buñ jógee kenn duñu téye terrain bu ñu mas a dem ñu ne football bee ko moom wala basket bi tey ñu defal ñu arène nationale bu mel nii xale yi kuñ ci daan sa mbër ngay jël chaise yi di ko damm di sànni loolu ci réewande la bokk ak yàqal mbër yi Abdou Bakhoum waaw xam nga damay jël siwaat rek ci bi nga génne léegi ci bàkk ci diggante maam góor gi nga xam ne moom it doyen lañ ci làmb nga xam ne tey jii bokk na ci ñi nga xam ne waroon nañoo ñëw ci moom ñu bare waxuma sax waa Fass waaye ñu bare war nañu mën di tartanal ci moom ci ay xel ak xalaat ak it ni mu doon dugga làmb nga gis ne bi nga géwél yi sënkee indi ko dañ ko gunge ba ci diggi géew bi nag mu dugg ne salaali jin waaw ba mu ne salaali jin nag dañoo wëlbatiwaat nag tudd tëgg ma salaali jin ak ba ñu koy sànq muy ñëw bokkul bi mu ne salaali jin dañoo dellu siwaat ànd ak moom ci salaali jin lan lañ ko dëgg la Abdou da nga cee yàgg nag walaay Abdou kon ci mémoire bi nga xam ne bi mën nañ ne bokk na ci ñi yore mémoire u làmb moom maam góor gi ku mel ni Papa Kane ku mel ni comme Biray nu mu tuddati Boy Bambara mi ngi tudd léegi nga xam ne da doon tëbal moom itam waaw moom ak Youssou Diène Papa Diop da doon sor séré moom itam sàllar ñeeku ne gars yi lu ngeen wax dëgg la waaw ba pare nag di bari nag ay mbër yu tëf yi dëgg la Papa Diop daan leen waaw lu bari bari sax bari ñoo xam ne ñii dañu të ba kenn ñemeetu leen Papa Diop bu leen doom ba kepp leen billaay ba kenn ku ne ci jàpp ca dëgg la mu ne ñàpp téye la foo xam ne fii mënoo bouger ndax doon nañu ko wax a ñun dañ doon dem entraînement yenn saa yi tey mu ne kenn du jóg taxaw luy wax mu ne ma ñëpp wàcc dëgg la di def greco suba ba ngoon suba ba ngoon ba jant bi dugg ba timis contact greco loolu dalay may sax même boo demoon ba def greco nit mën na la fëkk sax dóor ci suuf ci xeex sax moom sax dëgg la moom sax moo tax ñun duñu bëre ngemb dëgg la waaye Abdou Bakhoum loolu bokk na ci xale yi ñoom war nañoo jàng loolu làmbi tey nag dañoo toll foo xam ne fii xale yi jàpp naa ne xëy na li fur et à mesure ñuy gën a dem du ñàkk
ñu gën a nag xam ne li ñu may parce que li arène bi ñu am nii attention. dëgg suñu mag ñii nga xam ne ñoo doon mbëri démb. waaw bu ñu amoon lii dañuy daw. la ilaha illallah. wallaay. kon dinañ ko respecté trop. xoolal bu njëkk làmb ay bant nga daan jël. defare ko tribune. wallaay ay buum. bon boo tribune d'honneur ay sàkkat la ñuy teg ca kaw ah. mais xoolal keroog ba arène sénégalaise di toj. billahi ah mais dafa am yoo xam ne nag. ñu dem ba defal ñu arène bu toll ni bu mel ni bii ñuñ defal. xale yi bëgg a saboté làmb nii mari détail la Madiop. waaw loolu moom baaxul làmb kenn waru ko yàq. ñi ko yàq nag mooy ñi nga xam ni. dañ ko bëgg a jël def ko métier. ak bëgg xaalis bu gaaw. mais làmb kenn du ci jëmale yooyu. parce que làmb liggéey la. mën nga daan nit ci say manin ñetti yoon. yenu rek dóor ci suuf ñu ni waaye moom bu la jàppee day yenu rek dóor ci suuf. mais ëllëg. mën nga daje koo xam ne boo ko yenoo doo ko yóbbu. dëgg la keroogee gàcce mooy am. et puis léegi nit ñi di toppee seen mbër. population bi jug yëpp jug. kër yi xar yi sax duñu am ku leen may lu ñu lekk. ah boo daanoo koñ bi ñëpp xam. boo daanee koñ bi ñëpp xam. loolu daal bëgg naa xale yi dem jàngi bëre. te bañ a yàkkamte grand combat yi nag. parce que grand combat yi boo ko yàkkamtee aussi. di nga am tur. mais doo mën a bëre. dëgg la bëri na xale yu mu ci dal. te erreur boobu rek moo leen dal ñàkk a jàng bëre. bëre dañ koy jàng. ba pare mag ñi nga nekkal ñu lay xelal. ngay nangu. waaw bu ko defee. yàlla mën na la jàppale. waaw moo tax daal tiituma ci man poulain yi ma yor Pikine. kuñ buñ ma nee diw sañe na ma ni moo ko mën. man loolu laay wax quoi. parce que mën na bëre. ngëm-ngëm la. waaw ak ñun buñ ko ëmbee. ak liñ koy wax. ak yaakaar yi. yow gis nga alaaji. sa combat nga ñëw sama kër. fekk ma may saraxel mbër. nga ni waaye yow koy saraxel ni man la Boy Niang laay saraxel suba la combat bi. léeg-léeg nga ni ma waaye yow koy saraxel ni man la Eumeu Sène laay saraxel suba la combat bi. léeg-léeg man la Ama laay saraxel. parce que ñun ñoo bëgg làmb. bëgguñu ko yàq. tey boo àndee gan dugg ci stade bi boo gisee siège yi ñu dajji rek sa xol day jeex. loolu baaxul. yar dafa am solo. nit ki da nga war a yaru. parce que boo yaruwul dañ lay toroxal. jërëjëf boo yaroo doo am benn problème. jërëjëf Pape Modou seetal ma ajartu xaar mbay ma jàng ndax yaakaar naa ne maa njaago maa nga daanu ca pom ba dañ ko daan woy bàyyi leen seen yaaba yi te ngembu parce que bu njëkk mbapat ay écrit bi day ragal mbooloo mu le day ragal mbooloo mu le ba nga xam ne ku nekk da ngay lagg rek sans ñu bëre mais bu ñëwee bàyyi leen seen yaaba ji nga gis combat yi taxaw ñu daal di bëre ma bëggal ci bu baax nag ajaratu Yacine Doucouré bu baax bëggal ci ajaratu Ndaak Mayoro kontaan bu baax ci ajaratu Penda Boy di ñaanal yàlla ajaratu Coro Sey yàlla defal ko jàmm ajaratu Par Cheikhou Thiam nag damay wax rek ne lu mu baax doyul parce que bu la yàlla may bàyyi bu nungoo liggéey may la ndey ju nungoo muñ boo doon for ay bant di ko jaay sax mu jar moo tax maa ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal borom këram yàlla defal ko jàmm ajartu Faat Cheikhou Thiam ajartu wala mëta jum nag damay wax toujours ne boo dee seet réew mi taxawaayu jigéen ñi bokkul sax ak taxawaayu góor ñi jigéen ñi kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu noo yiire sa njaboot noo yore sa njaboot nu sa njaboot tekkee ëllëg parce que dañ ne doom bu màggee bu bonee ñu ne yaay ja la bu baaxee ñu ne yaay ja la kenn ku ci nekk nag ci ñoom bëgg sa njaboot baax rek moo tax ajaratu wali mata jum ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ajaratu Juma Jeng Jaxate ajaratu Amina Tall ajaratu Penda Tall Kana ajaratu Sofi Tall wali kontey di kontaan bu baax nag ci ajaratu Ndey Borso Wadd moom itam ajaratu Fama Fay bég bu baax itam ci ajaratu Ndeela Fay nga indil ma ajaratu Xaar Mbay ma jaaga ma bégale ko ñooñu Lang
lamb bu ca góor nekkul jigéen a koy moom dégg nga loolu Adja Xaar Mbay wax parce que gis nga bu njëkk mbër yaramam da daan daw la koy dawloo mooy woy da daan dawloo yaramu mbër dawloo yaramu amateur bi dawloo sax yaramu reporter bi parce que inspiration bala nga koo am rek xam nga ne tey ngay dégg ay woy ci ginnaaw ñu woy lamb nga naan ñaari mbër yaa ngi leewaatoo kenn laalagul sa morom loolu beneen affaire la kon loolu bëgg naa ñu saxal ko loolu di ñaanal yàlla waa kër Pape Seck yàlla may leen wér ndax xale yooyu ñoom Alioune ñoom Mamadou ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm Assane ñoom ñëpp waa kër Pape Seck yooyu di leen ñaanal yàlla Abdou mu am nag loo xam ne tey yaa ngi koy seetluwaat ci làmb mooy xale yi dañuy bëgg bàyyi tuusum làmb te tuusum làmb dafay yee ay rawaan boo gisee làmb émission bi ñu tudde ko sàjjum làmb ji làmb dañ ko daan sàjj mi bu ñu dóoree juróom-ñaari galan yooyu nga xam ne moom la wiyee sang tëgg léegi ngeen gis ko tuus la ciy teg boo tegee am tuus ba tuus bi sax nga dëj ndëjël moomu dafa am beneen affaire bu ci nekkoon tey gisatoo loolu xale yi ku ñëw ay chorégraphie ngay indi am na ñoo xam ne sax dañuy dem bay wangeetu di def ay chorégraphie bay wangeetu te mbër daan tuus mu sax xam ne mu mbay gi mu ñu masana turu soow mi mu gësa mu sànni ñaari doomi guro yi non maari deytaari te loolu mu ngi bëgg a raaf ci làmb parce que xale yi kenn ku ci nekk boo amee combat sax da ngay wut ay géwél répété ak ñoom bàkk woo xam ne war nga ko mën a fecc te loolu du làmb loolu bokkul ci làmb Abdou Bakhoum. waaw jërëjëf xam nga da nga ñëw léegi ci woykat bu mag bii nga xam ne mu nga dëkk Tëngéej. Adja Xaar Mbay ma jàgg nga xam ne waaw ma di ko nuyu de passage di ko ñaanal yàlla fëgg boppam lool noonu laa koy ñaanale sama doom ja Tijaan Xaadim ak Maguette Fall Xaar Tijaan Xaadim ak Ndey Pend ñoom ñëpp ñooñu samay grand frère sama grand frère lañ jur waaw nga xam ne moom it bu làmb ji ba saa dingoon nag ba grand combat di waa ji ñëw ci la doon ñëw nag moom daal di muuroo musóor ga wallaahi nga xam ne bu ma saa way nag surtout nag ku mel ni Mbaye gi amoon combat wala ku mel ni Moustapha Guèye da koy mel ni du koy préparé dëgg la boobu woykat yi su ma juumul xañ na yi ci gënu na siiw te gën fee taxaw moom moomu la Doudou Seck Doudou yaay kat yi moom ak Ndeye Ngom Bambiloo Adja Fa Mbay Adja Ndeye Ngom Bambiloo Adja Fat Thiam du Diop ma yenn saa yi sax ñoom kii na la am yoxoosu fekk si waaw xam nga Ndeye Sophie daan jóge Thiès waaw nga xam ne ñoom itam ñooñu dañu doon ay waykatu làmb yoo xam ne yi bu ñu woyee rek nga xam ne dëgg nga gis mbër moo xam ne dana génn ca porte ba ñu doon ko mbaa de bukki bu sax boo xam ne kenn du dañ dëkk làmb yi day def tekk mu sànni sengoor ga ñaar bu ñeenti xëble ya yaa xam ñu sotti ko soow yaa xam mu jaayo droite jaayo gauche ràmbali ñëw loolu da doon rafet ba nga xam ne ba yow même yow mi seetaan làmb ji di nga xam ne sax bëriwuloo waxuma sax nag ñi nga xam ne dañoo dara mbër mi ndax mbër mi boo ko daree dafa am virus buy jóge ci moom di ñëw ci yow am virus boo xam ne bi yow itam moo ne moo koy fonctionné ci kanamam ci boppam ñoom ñoo koy yuuxu daw ne ko non fii la ñoo koy gëm na ko tey sa làmb ji yow la ndax ñooy wax ak moom ci biir géew bi ñooy wax ak moom ci tuus mi jëbali yow ku mel ni ñoo ko bàyyi mooy nekk fële mu koy jéem a seet info nan lay def ba du luppee li nga xam ne moom mooy tuus mi gis nga niñ daan ëmbee yenn saa yi sax mbër mi jaar mu dellu si ko loolu gis nga niñ daan ëmbee Mansour Diop ndeysaan gis nga niñ daan ëmbee Baboy Mansour Diop contre Thierno Sène kaw mais tous alaaji dama taxaw ci bunt bi rek waa Kaolack yi bi ñu tuusee dama yàkkamte dugg ci biir géew bi billaay wallaay ma ne Zoro lii lan la mun a ma waa Kaolack nii la ñu tuusee barki yàlla mais
mais loolu kenn mësu koo gis. man mais kenn mës. sama tubéy blouson bi ma soloon weccet bi ma ci duggoon noonu. bi ñu tuusee ba muy tege sama tànk weccet daf maa romb. billaahi wallaahi wa taala. alxuraanul karim billaahi wallaahi. li ma dëjee sama tànk. weccet bi dafa génn romb ma. billaahi wallaahi alaaji barke alxuraan. ñu ngi ziar waa leneen la. ñu ngi ziar waa Kaolack yëpp. njaboot gaa fa des. dëgg la. alaaji Ali Gueye soxna ñaan. waaw ba ci waa Mbour. alaaji bëggul Mansour la. Ali Gueye soxna ñaan ma sayer papaay Coombaay moom itam yëmmu góor ndeysaan di kontaan ci alaaji Iba Samb papaay Pam Ndiaye Coppet. waaw waaw Pam Ndiaye Coppet. ndeysaan. alaaji Iba Samb ko jur nekk sama xarit ma daan jóge fii Ndakaaru nekk Tambour Major dem Kaolack moom itam bu ñëwee Ndakaaru ñëw seet si ma ndeysaan ñun loolu lañ daan dund tey boobu ma saan dem Tivaouane da nga fay fekk Mansour moo jur ñoom pa kii nu mu tëddi waay waaw lu ma dal waay kii Mansour Tivaouane la. Tambour Major la woon. waa Tivaouane la moom. waaw Tivaouane moo jur ñoom. Kilo. waaw booy waaw mi ngi waaw noonu ñoom Kilo. mi ngi noonu moo leen dëgg la. jur. saa yu ma sànni ñëw Ndakaaru man lay nekkal ba ñibbiwaat Tivaouane moom itam nekk nit ku baaxoon. noonu la Tambour Major yi meloon boo demee Thiès. fekk fa Alaaji kii nu mu tëddi Bayu Abdou Karim Alaaji Dul Gey Ñang Bayu Abdou Karim Culi Mbaay doomi góor ga Mbaay ndeysaan nga ñëw bari ñeeg te ngay jëg fépp boo demee fii ci Wakaam góor gi Jogoy Njaaye fa nekkoon moom itam mën a tëgg nga ñëw Dakar fekk fi góor gi Daouda Mbay papaay Macheikh Daouda Fay papaay Vieux Seng Mbay Gey Njaay moom itam nekkoon Tambour Major kon dara soppi ko wu fi nit ñee bëgg a soppi li ñuy soppi mais aada ak cosaan la ñu wax làmb du sport rek du xeex bi rek moo fa yóbbu amateur yi mais ambiance bi ak folklore bi ñu moom tukulóor yi dañoo amoon làmb yor seeni tama dëgg la. joolaa yi yor làmb yor seeni sabar seeni ndënd yu sew yooyu wolof yor seen làmb séeréer yor seen làmb mais léegi tey boo dee xool ensemble bi yëpp séeréer see indiwaat làmb séeréer see indiwaat làmb làmbi tukulóor dootoo ko dégg làmbi joolaa amatul bu njëkk Adrien lii ñu wax naan Adrien Senghor bu njëkk lambi joolaa dafa amoon waaw. Sewenel gii dëkk nekk ci Pikine da daan tëgg. mi ngi noonu marché Sewenel. marché Sabanel ay combat yu mag ñoo fa foofu daan mooy doon arène sociale ñuy dem di ko foofu seetaan. doon arène sociale way dëgg la. buntu complexe bi waay arène Mbaye Dia Diop ba fa nekkoon dëgg la. nga xool mbër ya nekkoon Pikine ay Songaan de Mor Baye Thiam sama jàmbo waay alaaji kii waay lu ma dalati waay moom la Pape Diop jëkk a bëril Alaaji Naar Samb dëgg la sama jaam la kooku sama papaay nijaayam dëgg la. alaaji Naar Samb moom la Pape Diop jëkk a bëril arène wallaay dëgg la. billaahi wallaahi fi mu ne bu nga ca Touba nekk naayi mu jàkke mi ngi nag alaaji Naar tey nga gis maaj ñu toll foo xam ne ci làmb daanaka mbër da daan bët set mu ña ko daroon ànd ak moom làmb ja ku nekk mënu laa génne jox la waaye day jënd ñaari xar ñu rey ko ñëpp yendu fa ñu lekkandoo waxtaanandoo fowandoo mais léegi da ngay gis mbër mu bëre ba pare ay millions seen waa koñ ci ko xaar sax mu teggi kenn du xam fu mu fanaan ba bët set mais loolu est-ce que bokk na ci ngor. waaw alaaji loolu moom lu xaw a yéeme la xam nga mbër yi dañoo bëri doole. te jamono bi dafa yàqu ak réseaux sociaux yeeg yëpp. loo wax rek ñu jël ko tourné ko jaxase. mais ànd yëkkateendoo dóorandoo. dafa am solo.
te Pikine looloo fa mas a am surtout quartier bi ma dëkk nag muy Daaru champion bu nekk gunge nañ la ñoom dañoo gunge waate ba sonn li ñu bëgg mooy mbër mi jege leen bu daanee na ñëw ca koñ ba mu juddoo woon def fa 30 minutes ñëpp génn bége ndax saa yi ñu daanoo sunu man de sama waa kër bu ci ñun ñëpp ak waa koñ bi dañuy daanu dañuy daanu ñu ci bari duñu reer ndax bëgg moo for saa yu booy ñang di bëre koñ bi dootuñu ne ci jàmm ba ci sama jabar sax day daan ma koy nuyu de passage sama aaw bu baax bi waaw moom day daanu dañ koy sotti ndox mu sedd pour mu jóg mais après day toog ba 1h du matin du gis mbër bi loolu baaxul ñun ñëpp ñoo bokk bu ngeen daanee bu ngeen mënul ñëw ci même guddi gi semaine ba ca des fa ngeen dëkk Daaru deful leen fa lu ñaaw da ngeen di ñëw am na fa ay nit yoo xam ni mën nañ leen defal benn spectacle 18h ngeen jaar fa yëngatuñu bëgg ñoom loolu rek lañ bëgg bi ci des mooy mag ñi nga xam ni ñi ngi ci jàkk ji bëgg nañu ñu leen di jàppale ñoom tamit ndax jàkka dafa xaw a ku ne fa nga juddoo waaw ku ne fa nga nan fa màggee def dara daal fu ne fa nga yaroo waaw man de bu ma sañoon non loolu Balla Gaye man bu ma Balla sañoon Gaye daf koy man def bu ma sañoon man loolu sama dama xalaat koy foofu. wax man Balla Gaye day Pikine def yëpp laa nekkal. chaque tamxarit mu jënd nag yóbbu ca jàkka ja loolu ba Eumeu Sène mën na ko Boy Niang mën na ko Ama Baldé mën na ko waaw nañ leen nañu ñaanal fexe yàlla, ba waaw. jàkka yi leen jigéen waaw ñu ne nag wi day Ama Baldé ko indi ci jàkka ji day rafet dañ waxuma la rafet gi mais dañ koy ñaanal Eumeu Sène noonu ñi ngi koy Boy def Niang sax noonu ñi ngi koy def sax waaw mais dañu bëgg comme jamono bi dafa jaxasoo dañu bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ne yàlla di leen jàppale bu ñuy bëri ñun ñuy def suñu sarax ak yëpp pour ñu am victoire bëgg nañu daal bu ñu yàlla jàppalee ci barki sëñ Babacar Si ñu am solution yoo xam ne dinañ ko def ba nga xam ni tamxarit wala korité kenn ku ci ne dina indi nag ñu teg ko ci jàkk ji nga xam ni moo gën a jege ñu def ko ay tong-tong bu ko defee quartier bi yëpp ñun la nagu Eumeu Sène baa ngi nii nagu Boy Niang baa ngi nii nagu Ama Baldé bi loolu day gën a coloré parce que yàlla def nañ leen li ñu leen di def ba pare ñun mënuñ ci dara dul ñaanal leen man de mbëru Pikine ñun ñëpp laay ñaanal ñëpp laay ñaanal maa ngi ñëw nga may ma tuuti rek grand ñun nag waaw dafa am xam nga sànq da nga wax ci xale yi ni ñu yàqee làmp ñun nag suñu écurie Pikine mbooloo 72 la am statut ci écurie yi jëkk la moo Fass rek ñoo fi newoon mais ci mikaay dafa am ku ko war a yor ak ku ko warta yor may ñaanal yàlla suñu taawu kër gi Cheikh Tidiane Cheikh boobu mook Cheikh Awa Ndiaye ma leen di ñaanal ñun Cheikh Tidiane moo daan yor suñu ci mikaay bu Pape Diop jàppee rek mu ne ma maam dugal leen butéel yi day mel ni li mu wax day am bu ñuy gestu rek mu ne waaye Pape daan na ko bu yàgg ci mikaay da nga koy jox koo bokkal deret mu toog yoral la ko mais ku jugee Thiès toog ci mikaay xamuloo lu mu fanaanee xamuloo lu mu yendoo loolu baaxul woo leen mbokk yi woo dëkkandoo yi gën a jege ñu toog ci mikaay yi parce que làmb ji am na xaalis mais nag nañ ko rafetal li ngay rafetal nag mooy xale yi supporters yi nañu dal nañu am yar nañu bàyyi yàq bi waaw mbër muy bëre 50 millions nga ñëw bëccëgam jot nga yàqal ko loolu baaxul loolu daal baaxul waaw nañu gën a góorgóorlu gën a defaraat jataay bi jërëjëf waaw loolu daal jërëjëf waaw jërëjëf Maaj Abdou Bakhoum xam naa ne dañuy def tour de table rek tàggoo waaye bala ñoo tàggoo dafa am itam fu ma la bëgg a dugal parce que tey ñu ngi waajal combat boo xam ne àdduna bépp a nga koy xaar ñu bari wax ne Reug Reug a man ñii ne Sa Thiès a man te ñuy ñaari xale yoo xam ne kenn ku ci nekk bu fekkee ne doon na mbër rek doon na nga mbër parce que Double Less sama jur doy na ci champion waaye Reug Reug aussi ki jur baayam mbër la ki jur yaayam mbër la nga xam ne kon moom itam bu fekkee ne doon na mbër doon nañu mbëri ñoom ñaar
mën nañoo bëri ñoom ñaar war a daje le 5 lan ngay wax mbër yi ak supporters yi nga xam ne tey ñoo war a ñëw ca làmb ja parce que powum buur baadoola du ko yàq Abdou Bakhoum. waa jërëjëf Ndiokho xam nga xam-xam moom ci wàllu làmb mën naa ne xale yu bare bari sax mën nañ ne ndax dañuy suivre làmb mais ci làmb li nga xam ne ni moom la ñuy suivre ñun ci làmb nga xam ne dañu koy topp xëy na du yàq lu ñu échappé mais gis nañ ne ñoom ñaari mbër yi day mel ni Sa Thiès bi muy bëre ak ku mel ni Malick Niang kenn ku nekk amul defet ñoom ñaar ñu war a daje. te ñoom ñaar il faut kenn daan léegi kan moo jël defet bi yàlla dogal Malick Niang daan Reug Reug nag ñu bari nañ ne amul defet mais man pour man am na defet ndax mbër mi ñuy wax Clinton Serigne Modou Niang moo tegoon làmb ja Clinton a ko daan kon xam naa ci ay jaar-jaaram muy xale boo xam ne bii nag ba muy débuté làmb naka jekk mosta jóge ci loxol waa Pikine ndax sama juumul yaayam sax Pikine la dëkk sama juumul yaayam Pikine la jóge nekk ci loxoy Pikine muy Paala Jóob di suñ lépp nag muy Paala te jàpp naa ne ci kàttanu yàlla xëy na xale yi ñoom kenn mun leen waaye bu jaaree yéema ci ay loxoom rek di ko déggal ndax itam sëriñu bëre làmb baax na trop mais xel ci digg géew dafa am solo ndax mën nga ngeb bu bëgg am li nga war a yem mais nga jaaxale kii fan lay jaar fan lay jaar mbër mi bu ñëwee ndànk lay dox dootul kii sawaru am na lii nangam mbër mën na laan nax sax di nekk ku mel ni Langsane da ko daan def dana ñëw muy mel ni ku lay déene man de sama fett gi day xaw di metti daal fekk da lay nax fekk daf lay miinee boo da lay miinee noonu la mbër di daan dëgg la ndem ci yàlla sa Balla Gaye bi muy bëreeg Langsane noonu la ko da ko daal sama rek man Langsane mu la ma sa kor muy def loolu Balla Gaye daan ko ba bës ko ci saaku ya même daam su geer baax xam nga ba nga xam ne xale yi ci fànn bi nga wax léegi maaj ci ni ñuy war a dundee yow ak ni ñuy war a doxee ñoom xale yi il faut ñoom ñu jéem a seet ci mag ñi ndax it laaj bi nga ma laaj léegi day laaj boo xam ne bi ñun ñëpp war nañ ko mën a véhiculer mais véhicule bees bi ñu dem mooy Sa Thiès Reug Reug dañ di ay mbër yoo xam ne kenn ku ne nga bëri mbappat xëy na Sa Thiès bëriwul ay mbappat yoo xam ne yi mbappat yi la nga xam ne tournoi la Reug Reug moo ko li mu ci bëri kenn bëriwu ko ci mais Sa Thiès dafa bëri mbappat ba toj mbappat la daan jóge ba seen kër di bëri ci mbappat Pikine dëgg la ba combat bi am na fi bëri rek moom ak bukki bukki mooy alaaji la ñu koy woowee ñun suñu équipe la nekkoon bëri nañ fa final mu yàgg di bëri nag di bëri comme ni Bombardier doon def rek dem jëw di bëri ji di delluwaat dëgg la donc c'est un grand champion ñaari combat yi ñaari mbër yi il faut mu am li ci am mooy il faut mu xeex am bu baax ñoom ñaar pour ki nga xam ne kii Sa Thiès mën a gën a mën avantage su làmbam il faut mu xeex Reug Reug avantage su làmbam mooy il faut mu xeex jàpp parce que itam jàpp xam nga mbër yi comme ni ko maa ji waxee léegi am na ci mbër yoo xam ne bi ñu ngemb day mel ni slip ci yow mën nañ ci dugal ay dàll ak ay élastique doo mën a gaaw a dugg sa loxo bala ngaa dugg sa loxo sax am na ñoo xam ne mën nañu rekki dëgg la du placé waat daneen yooyu nag ci biir bëre rek ci xam-xamu bëre foofu la affaire yi ne dëgg la loolu la ba nga xam ne ñoom ñaar combat la boo xam ne bii combat du siècle la combat la bu riche boo xam ne bii man jàpp naa ne ci bëre lay jeexe mais jàpp naa ci kàttan it dañu xeex ñoom ñaar ba mu sax doog a bëri lay doon jërëjëf Reug Reug Sa Thiès waaw Reug Reug Sa Thiès grand il faut que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne nga dal parce que ñaari champion lañ boo yàkkamtee rek ñàkk sa combat làmb la joo xam ni ku ne mën nga daan sa morom man ni ma ko gisee ku ne mën nga daan sa morom ñaari xale lañ parce que dañ ko bëgg mais nag yow mi nga xam ni yow yaay mbër mi na nga am fulla ak fayda ba bu la kenn yàqal parce que bis la boo xam ni Sénégal gépp a ngi koy xaar ñu ciy ñaan nag discipline yar
waaw xale yi nañu respecté stade bi. wallaahi respecté nit ñi quoi. parce que am na ñoo xam ni. dañuy bëgg sax ànd ak seen soxna ñëw stade. dëgg la mais dañuy ragal daal ak seen i doom dëgg parce la que bu làmb ji tasee moo tax daal. dëgg la te loolu. day yàq làmb. dëgg la làmb gënoon naa rafet. ah tey xale yi li nga wax dëgg la ci tuus mi. tuus moom. bu amul ci làmb jarul ñuy tëgg. waaw yow gis nga ma ni ma daan def. yow gis nga Mansour Diop tey ma nga Italie mais li ko gis nga li mu daan fecc mook dégul. Abdou Bakhoum yow mi da nga daan topp ci suñuy tuus. ak Mbacke Ba mais loolu amatul bu fekkee dugg nga ci làmb te dégguloo tuus mais loo fay def. dëgg la taalal sa oto nga dem ñibbi. dëgg la amu fa ay télégraphe yoo xam ni dañ koy indi teg ba pare nag daal di ñëw bëri daanu. waaw mu ngi noonu. ñàkk mën a bëri. dem uti poids. dem takk ay gants xeex. waaye tuus mu sax. mais tuus mu sax dara dàq ko dara. jërëjëf yow Pikine toj nga ko ba tey. ci tuus jërëjëf Abdou Bakhoum lan ngay tàggoo suñu bokki téléspectateurs yi parce que yow itam damay wax ne. nit ku baax la. jàppal ma joo gis. am na jàppal ma diw. tey dompat sax. ci sot la bokk. tey gis naa ni nga taxawee ci émission bi. wallaay wallaay. gis naa itam ni nga jàppee ci émission bi. nee naa koo xam ne avant Sénégal di am indépendance fekk na koy seetaan lamb man dong bu ma toogoon ci sama fauteuil bii di waxtaane lamb nit ñi déglu ma. waaye da nga cee jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kii nag de ba mu tolloo nii. la ma taq. waaw moom ba mu tolloo nii la ma taq te jàppal ma joo gis am na jàppal ma diw. ngeen jàpp ci émission bi nag ñu réaliser ko ba émission bi egsi fii te it incha allah bu nekkee tabaraka wa taala dañoo pareegul waaye bu ñu paree ñoom Birahim Ndiaye ak ñoom Amadou Kati Diop ak ñoom ñëpp di nga leen gis fii dama bëgg nag altine bii di ñëw dama invité Bada Faye ak Adama Diop. nga xam ne kon ba nekk ni génn ñu cadre làmb lan ngay tàggoo jawit xam naa ne waxoon naa ko woon naa yóbbante woon naa ci moom waaye xam naa ne du ñàkk moom itam ñu indi ko fii dëgg la jaw bu waalo incha allah waaw xanaa di sant rek bu baax a baax di nuyu waa Pikine nga xam ne fa la ñu waree di nuyu monde làmb gépp nag di nuyu sama waa écurie Pikine fa lay balde rawatina lay commencé ci am ba ci xale ya ñoom booy balde ba ci ñoom Pakola xale yi yëpp ñoo ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne kii rek yaa ngi Pikine nag surtout ngay défendre crew Pikine la commencé ci Eumeu Sène Boy Niang Sokh ba ci xale yi nga xam ne yéen na ci ginnaaw njaga moom bërki dem njaga mi fi même ñoom njaga Pokola njaga nga xam ne njaga caam njaga caam di nuyu bu baax itam ki nga xam ne kii mën naa ne tey yi wax dëgg yàlla buy amee lenn lu ñu mën di wax tey ci làmb Pikine ba mu kile ñaar ñooñu kenn moo leen fàtte muy ku mel ni du kii Falaye Balde ak Papa Diop ndax ñaar ñooñu bi Falaye bàyyee Papa Diop mooy jël relève ànd ak ñun Faalaay lañ fekk wuñ sax Faalaay Papa Diop la ñu fekkee topp ci ginnaawam bu amee combat ñu sënk ko ànd ak moom dem làmb bi mu bàyyee làmb man ak Mansour Diop ñoo maase ak Balla Bey ak ñoom ànd ak ñoom ak ñoom Lamine Diop ak Joola Ful ñooñu ñëpp Adama Diop ñoom di suñu morom Papa Ndiaye Sawara Papa Ndiaye ñoom Sawara ñoom vraiment équipe bu normal la ñu yoroon vraiment ñun la ñu ne ba nga xam ne dañuy nuyu mag ba buñ nuyu mbëri Pikine itam dañuy nuyu monde Sénégal yëpp nag moom parce que itam bari na ci ñoo xam ne ñi tey wax dëgg yàlla ci suñu njaboot la ñu bokk muy ku nekk Pikine ak ku nekkul Pikine njabootu làmb ci la ñu bokk ñi la ñu bokk suñuy njaboot la ñu ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di nuyu nag sama ñaari soxna ndax itam comme noonu la comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa yow la nga ñaar grand yaa ngi ñaar waaw man di nuyu Aminata Dieye bu baax sama soxna moom itam koo xam ne kii tubaarkàlla maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu soxna Marème Gueye moom itam dëkk Caaroy xam naa soxna Marème moom mu ngi lay laaj toujours ndeysaan benn bés maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi leen di nuyu bu baax añ fii toog mu berndeel ko ndax yow day nit ku baax nga ndax daal gis nañu ne daal jërëjëf nit ku baax nga ma ne ko kooku sama grand la jërëjëf di nuyu maaj nga xam ne sama rakk la moom itam nga xam ne ànd nañ def lu nekk dañ doon sënk làmb dugg ci làmb ñu tënk mbër mu ne ma grand bàyyi maa kii maa gën a gaaw ci moom dëgg la ma ba ko mu fir ko jàll dëgg la moom doon na def ak loolu ak man dëgg la ba nga xamoon ne amoon naa tuuti benn
chemin bu mënoon xool ci moom keroog mi ngi fi ñëwee rek moom lay delluwaat di ko waxaat di ko ñaanal sama borom dama bëggoon l'armée nag booba ci kàttanu yàlla ndeysaan dama bëggoon camoufler moo ma yóbbu l'armée dama gis ñu ko sol mu rafet dinaa njaay capitaine dinaa njaay ak ñoom Mario maa ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana ma leen di topp nag di dem daaru di dem ginnaaw raay léeg-léeg ñu wàcc fa ma ànd ak ñoom mu jigéen nag ma ñëw dal ci adjudant chef sama sa saaxo jëkkëru Borso papay colonel sama sa saaxo ndeysaan mu may jël di ma yóbbu yaasu 3 personnes keroog waaw ba loolu daal moo ma dugal ci quartier ba bàyyi làmb mais nag sant naa ci yàlla lool ndax lu ma am rek vraiment l'armée la ndax ba mu ci jógee ba tey tayalu ma est-ce que yow ànduloo ak Lamine Diop ak Assane Balde si ñoo daan bëreendoo ba pat maam bi ngeen dugalee Assane Balde moo ma jiitu waaw mu Assane la jiitu dafa ma jiitu 6 mois mu génn rek ma ñëw ndeysaan man général Babacar Gaye bi moo ma formé booba capitaine la ca Thiès jërëjëf waaw jërëjëf li ngay tàggoo rek li may tàggoo daal mooy maa ngi gërëm ñëpp di ñaanal yàlla sama yaay fa mu tëdd ca Pikine ak sama baay alaaji ma jëma Jóob ajaratu Nogoy Mbay yàlla xare leen àjjana di ñaanal yàlla néew ya fa tëdd yëpp ñaanal yàlla sunu taawu kër muy Seex Tijaan Jóob ak seex bi Awa Njaay ak Maguette Wade ak ñëpp fa tëdd ñëpp ñoom Mandaw Jóob ak ñëpp ndax Pikine ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp alors yàlla xare leen àjjana di ñaanal yàlla sama goro Adja kenn bëggul Touré moom it yàlla xare ko àjjana ak góor gi Ismaïla li aussi yàlla xare ko àjjana di gërëm sama soxna bu baax di ko ñaanal yàlla may ko wér amiin waaw ndax yow xam nga ni nit ku baax la gis nga ni mu ñuy toppatoo maa ngi koy ñaanal yàlla am nag ñoo xam ne grand dafa nekk sama ginnaaw muy samay doom lañu maa ngi gërëm sama doom yëpp nag waaw di gërëm aussi sama jarbaat yëpp mais daf ci am ñaar ñoo xam ne mënoo leen ñàkk a tudd daal ndax dañ ne sama ginnaaw muy Tidiane Diop mi nga xam ni mooy rakku Njaga Diop des fi vraiment di ma jàppale bu baax ak mbay mi nga xam ni mooy mbay paala di doomu paala alors nekk transitaire moom it sama doom la maa ngi gërëm sama jarbaat yi ñoom xalifa ba ci kaw ñoom Codé Cissé Alsaan Baba jigéen ñi Baba Saw maa ngi koy gërëm bu baax moom kooku moom sax sama secrétaire la waaw Baba maa ngi koy gërëm di gërëm famille Njóobeen bi yëpp ak famille Sàlleen jërëjëf waaw gërëm waa Tiwaawan ak Thiès Kaolack ak Gànjool ak ñëpp daal jërëjëf waaw ak lébu gi aussi parce que ci la ñu bokk comme que waaw jërëjëf di gërëm tamit nag sama rakk boo xam ne Abdoul Aziz jërëjëf di def karo ca Kër Masaar jërëjëf ak jabaram Assu ñooñu dañu jegeyante yoon ndax nit ñu baax lañu jërëjëf maa ngi ñaan yàlla def leen ay mag jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi seetaan segam nag ñi ñoo mën a gërëm seeni soxna waa asamaaman paa bi non yow grand maa ngi ñaanal bu baax aw seen yàlla defal ko jàmm amin waaye amin nit ku baax waaye Ndey Rama Sarr nit ku baax mu alaaji mu Adja Maymuna Ñang maa ngi koy ñaanal yàlla yaa ay de seen maa ngi koy ñaanal yàlla moom itam di kontaan bu baax rek ci ajaratu Fat Cheikhou Thiam nekk ca marché Salem ku bëgg daal jasneer bu rafet demal marché Salem rek seeti Fat Cheikhou Thiam ajaratu wali ma te jum mu alaaji Mamadou Jum jigéen jooju nga xam ne xam na ne ñaari loxoy takk tubay waaye ñaari loxoy wodd waaw bi may dem Bayt Lahil Aram ci agence am laa demee ma di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla may ko wér defal ko jàmm ajaratu Coro Sey moom itam yàlla may ko wér ajaratu Amina Tall ajaratu Juma Jeng Jaxate ma sœur sama jigéen boobu nga xam ne fàttewul démb sama digganteeg moom ajaratu Penda Tall Kana ajaratu Sofiatu Tall Woli Kontey ajaratu Ndey Borsa Wade ajaratu Ayda Seen ajaratu Maymuna Ñang ay Kumba Caaka Mbay Adja Fama Fay Adja Ndeela Fay di kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi doon seetaan émission bi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp di wax ne ñu ngi jox rendez-vous ñëpp nag incha allah le 5 mars ca arène nationale diggante Reug-Reug ak Sa Thiès ma àndoon ak Abdou Bakhoum ak Alaaji Malick Diop ci présentation bi may gërëm nag waa régie di ko teg ci loxol Pape Modou mu séddale ko xale yëpp ñoom petit gi rek ñëpp
yàlla defal leen jàmm damay wax ne doomu aadama du iñaane njabootam doomu aadama bu fekkee ne dafa jur ak njaboot yàlla daf ko am responsabilité bu mu ko jox Alaaji Bécaye il n'a pas fui ses responsabilités parce que jël seen njaboot jàngal leen liggéey jom nekkul ci ay tuñ jom ci xol la ne waaw moo tax Alaaji Bécaye maa ngi koy ñaanal bu baax moom xale bu ma respecté la xale bu ma jox sama cër la parce que man duma mag mu ñàkk fayda ci présentation bi seen xarit El Hadji bi Ndiaye ñoo ko bàyyi ñu fanaan ak jàmm jërë ngeen jëf jërëjëf ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay